بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli di mbokk way woor yi ñëwaat nañ ak jataayu min hadil Qur'an ñi ci waxtaane ci weeru kooru tedd wi di atum junne ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom ñaar ñu ci waxtaane ay yi nga xam ne mooy joxoñ kiimtaani borom bi azza wa jalla ci mbindeefam yi ñu koy nafar ak a jàngalante ngir man cee jële ak waaru ak fàttaliku waaye ak xam kattanu yàlla tabaraka wa taala ak màggaayam ba man ko màggal te jaamu ko moom rek bañ ko dendale mbaa ñu koy jéem a yamaleeg lenn mbaa kenn nu wax jàngal nu yaa ayyuha nnaasu in kuntum fi raybin min al-ba'th أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. نعم. alhamdulillah mbokk yi tedd yi xam ngeen ne sunu jotaay bu njëkk ci weeru tedd wi ay ja njëkkoon a jël mu yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum da fa doon fàttalee ne yaa ayyuhan naasu muy xitaab boobu noonu ñëw na ci alxuraan ñaar fukki yoon saar wi nga xam ne nag ci la ay ji ñu bokk dégg léegi nekk muy suuratul Hajj yaa ayyuhan naasu da cee amaat ci ba ñeenti yoon bii benn la ci moom la ko ubbee bii la ko ñaareele yàlla sun borom nee na yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi in kuntum ndegam nekk ngeen fi raybin ci sikk minal baas ci nekki ga fa inna naka nun yàlla xalaqnaakum sàkk nañ leen min turaabin ci suuf ndax aadama bi nga xam ne ci moom la yàlla bind nit ñëpp aadama moomu ci suuf la ko yàlla bind alayhi salaam bind ci moom Hawa muy soxnaam lam bindaat lépp ci doomu aadama mu bind ko ci seen diggante mu jaare ci lim tudde nutfa moo tax mu ne fa inna xalaqnaakum min turaabin thumma min nutfa topp ci aw toq ndox
summa min alaqa topp ci aw lumbu deret summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa topp lu ñu mel ne ab luy fees gimiñ mudgha ab lañ ci mukhallaqa boo xam ne dañ koo bind ba cër ya génn forme ba melaw yépp ñëw wa ghayri mukhallaqatin ak boo xam ne defeguñ ko noonu wala sax wa ghayri mukhallaqatin boo xam ne laata muy nekk mukhallaqa ba cër ya génn dogalug borom bi dikk na ca avortement daal ci am ala kulli xaal yaari firi yooyu firi mu nga xam ne mooy mi njëkk a wax firees na ko aaya ji firi ñaaral bi itam kazalika baat bi itam mel na ne yàlla moo xam jamtal na lépp kon lii ab tënk la ci jaar-jaari doomu aadama yàlla andi ko def ko awlay ci saxal dekki waaye wane itam ne moom borom kàttan la goo xam ne amut lu ko tënk amut lu ko të ndax mbokk jullit bi su yàlla bindee doomu aadama ci suuf te suuf ku ne xam ne ne dundut mu sàkk ca aadama ak état bi yam ko jaarale yépp léeg-léeg mu ne ban wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tin ndax ban ci suuf la bokk turaab mooy suuf su doy soos rek nga xam ne boo jëlee mu naaw jaar ca nekk ban ba sax boo demee ci yeneen aaya yi dafa wane dafa am yeneen jaar waayum jaar xalaqal insana min salsalin kal faxaar ci suuratu rahman muy ban boo xam ne daa wow salsal nga xam ne kese gi ne ak ceen goo yëngal noonu dafa xam sax ne wala qad xalaqna al insana min salsalin min hama'in masnun xama mooy ban boo xam ne daa jul kukku am sax ñu ngi firee ban bu am xet masnun ba noppi ñu defal ko forme maanaam loolu lépp ay aayal yoo xam ne buñ ko bëggee tënk mooy jëmmi suuf gi yàlla bindee doomu aadama sax suuf googee suuf soosee da ko jaarale ay jaaruwaay am na foo xam ne min tiinin laazim inna xalaqnaahum min tiinin laazim mooy ban boo xam ne day kole di taqe la yashq ba'duhu bi ba'd lépp ay jaaruwaay la yoo xam ne suuf sa yàlla bindee aadama sunu maam yàlla jaarale na ko foofa loolu de xerañte gu rëy ci xerañte sunu borom tabaraka wa taala ak kattan ak xam-xam boo xam ne bu doy day waar la boo xam ne kenn mënu koo xam dëgg-dëgg maanaam lu yéeme la yàlla de du ko wan waaye fii ci aaya ji moom daa tudd turaab rek yem ca daal di jàll tudd li nga xam ne mooy atwaar yi muy étape jaaruwaay yi nga xam ne nit dana ci jaar ci biiru waajuram bu jigéen ndax doomu aadama dañ ko bind ci aw toq ndox dut fa la wax muy ndoxum góor gi ci boppam ak ndoxum jigéen ja ñooy booloo tabbi fa muy tabbi booy demee ci ñiy wax ci wàllu science di ko xóotal da nga yëg ne maanaam sunu borom rek mooy kenn yow doomu aadama fi mu la jaarale wax la sa lépp sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg loolu mënoo cee jëlee lu dul rek wëlbatiku daal di dellu ci yàlla te màggal ko te wóolu ko te jàpp ci moom jaamu ko te déglu ko ci digal yi ak tere yi jëfe digale bàyyi tere moo tax ma leen nu bayyi na la ko loolu lépp dañ koo def ngir leeral leen te ku dégg li yàlla wax te am tawfiixi nangu da nga xam ne leer na ne kat yàlla mi wax ne mooy dekkil nit ñi ginnaaw bu ñu faatoo mu sàkk leen bañ amagut amal leen dekk googee mu wax lu am la lu mu man la te itam du jaas laa rey ba fii day am mu ne wanu xirru dañuy saxal fil arxaami ci ruxam ya ma nashaaw lu ñu soob maanaam rahim mooy liy denc doom ci biiru waajuru jigéen yàlla nee na maa ko fay téye diir ba ma soob allahu akbar boo ko jëli dañu delluwaat xam ne mbiri ci loxol yàlla rek la nekk ci biiru waajuru jigéen nga xam ne dana am ñeent fukki fan nekk nutfa am yeneen ñeent fukki fan nekk alaqa am yeneen ñeent fukki fan nekk mudga bu ñetti ñeent fukki yi matee nag te muy tolloog ñeenti weer yàlla daal di yebal am malaaka bu ñëw ci mbindeef moom ne ci biirum ndeyam waajuru bu jigéen yàlla jox ko fa ñeenti mbir mooy da koy defal ruux ba noppi nag bind
maanaam jëfam ak ab digam kañ lay faatu ak wërsëgam ak ndax kuy texee la wala kuy texee di li yàlla noppi na ca bu yàgg kon foofu la koy bind muy dogalub yàlla boo xam ne mooy wéy ci jaam bi te lépp yaay yëgut bàyyi yëgut waaye noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wa nuqirru fil arxaami ma nashaau ila ajalin musamma boo demee ci biir alxuraan da nga fekk mu naan fa jaalnaahu fi qararin makin maanaam def nañ ko moom doomu aadama ba mu nekk ci biirum yaayam mu nekk ci barab bu dal bu dëgër bu aaru faneen ci suuratu mu'minuun mu ne summa jaalna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata izama maa ngi jëm sax ca fam ne summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin fa laa jëm si ñu def ko mu nekk aw toq ndox ci ak dal bu barab bu dëgër bu aaru loolu lépp yàllaa ko def te moo la fa doon sàmm ku nekk ba nga tollee foofu yàlla la doon sàmm kon bul ñëw addina di jéem a wut ku lay sàmm ku dul yàlla dellool sa bopp sa boroom ka la doon sàmm ci biir way jur wa nga xam ne lu ne mënoon naa xew diirum juróom-ñeenti weer kooku bi génn jotee moo la génn yàlla wax na ko fii ci aaya ji kenn génnewu la sas-femme bay rewle keneen ku mel rewle day sabablu rek waaye ki génnee nit ci biir way juram kooku mooy yàlla moo tax mu ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an yàlla moo leen génne ci biiri seen yaay yi ba ngeen ñëw xamu leen dara daa loolu benn xam-xam mu defal leen wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun defal leen ay dégg ngeen di dégg defal leen ay gis ngeen di gis defal leen ay xol ngeen di bëgg ka bañ di gëm a ka weddi lépp nag ngeen jëfandikoo cër yooyu ci sant yàlla wéetal ko ci jaamu ko la'allakum tashkurun te moo leen yedd nañu ci beneen aaya nag qalilan ma tashkurun leen defal naa leen loolu waaye yéen a goree di lu néew ngeen may sant ay waaye nañu sant yàlla baatub sant ci alquran yàlla da cee dëxëñ baax gépp maanaam lépp loo xam ne xeetu lu ñu defal yàlla la ci di ko jaamu di ko wéetal di ko bëgg di ko màggal lépp rek ba tey dëxëñ na ko ci baatub sant boobu ne la'allakum tashkurun kon yàlla suñu borom nee na wa nuqiru fil arham ma nashaa'u ila ajalin musamma ba gàpp bu ñu tudd boo xam ne yàlla koy tudd ne bis sàngam lay génnee kii ci biiru way juróom laa ilaha illa allah ak màgg waaw moo tax mu ne summa nuxrijukum tifla topp ñu génne leen nag génne ay gone ku nekk ba ngay génn xam nga ne mbembe lu tuuti ga loolu kenn génnu ci ba ci yonente yi sax waaw yàlla ne damaa leen di génne après nga xam ne lu ci ne étape ab diggante la gis nga baatu summa lay jëfandikoo foofu summa lu ci dem diir la xam ne li summay tekk ci xeeram bi ngeen ñëwee ci àdduna yi dem summa li tablughu ashuddakum topp ngeen daal di egg nag ci ak ñor fa nit di mate ci bindam ak ci xelam hatta ida balagha ashuddahu wa balagha 40 sana yàlla ne loolu lépp maa leen fay jaarale maa leen fay tollole koo xam ne am nga wërsëgu dund ba egg foofu itam nga egg fa waaye nag am na ñoo xam ne duñu egg foofu de booy déglu alxuraan muy wax di xool dénd bi ak di xool adduna si ak di xool nit ñi di xool sax sa bopp da nga yëg ne ki la sàkk moo wax téere bii fa mu bàyyi koo ka ko wax moo sàkk bindee fi moo leen yor kookoo di yàlla kooku rek moo mat a wóoru moo mat a jaamu lii téere bu ñuy jàngale ci làmmiñ di ko fas ci xol di ko jëfe ci cër bii téere bu ñuy xool la ci ay bët di ko seetanal ci xel di ci waaru di delloo mbir yi ci borom mbir yi mooy yàlla wa ilayhi yurja'ul amru kullu qul innal amra kulluhu lillah waxal nit ñi ne leen mbir mépp daal lépp yàllaa ko moom moo am ndigal moo am dogal mooy dogal ci coobareem ak kattanam am dogalam kenn mënu koo tee am fa'aalu limaa yurid waaye moo joxe ndigal ku wàcc ndigalam bi boo dajee moo xam ne ndigal ëppoon naa wàcc ndigal li nag dala ci amee liberté nga sañ a tànn wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa'a falyu'min wa man shaa'a falyakfur ba ne liberté mooy am nga soit tànn jëfe ndigalul yàlla texe waaye itam boo texee dee ba tànn ndigalul seytaane tamit boo dajee yàlla xam ne yàlla kenn warut a may ndigalam jëfe rek la sant bokk jullit yi bu yàlla ne wa minkum man yutawaffa am na ci yéen ñoo xam ne dañuy faatu laata ñu egg foofu tey moonu xam te moonu moom wa minkum man yuraddu ila arzalil umr am na ci yéen ñoo xam ne dañ leen di delloo ci gën jaa suufi ab dund ñu màggat ba duñu xamati lañ xamoon naan waaw li kay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'a yéen ngir mu bañ a xam ginnaaw ba mu xamee dara la mu xamoon fàtte ne ko mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon muslu wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umr da ngay dégg ku ñaan la naan yàlla na nga dund ba lay weere ka weri ah loolu metti na nag ku ne megg foofa nag mën la too sa bopp dara nag wax dëgg la nga fi doon wut si nag ah mënatoo ko loolu bañ ca egg gën maanaam mu bañ laa dal moo gën mu dal la
dundu daal dundu gu teey gu barkeel ànd ak sa kàttan ak sa wér waaye boo demee ba nag ndar fee nekk sonal nit ñi rek nga xam ne yow mënatoo dara nag googu dundu moom neexatul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon muslu yàlla neen nag am na ci yéen ñoo xam ne dañuy dem ba arzalil umur xamatuñ dara nga xam ne julli sax leen wàcc naag nañ waaw li kay la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a loolu benn tegtal la boo xam ne yàlla da ko andi wax ji li muy gudd lenn la ci bëgg a saxal mooy wane ne yéen ñi weddi dekki kaay leen ngeen déglu lii te xam ne ki man lii def lii di yàlla man na itam dekkil leen ginnaaw bi ngeen faatoo ndax lépp ci yéen la ko def moo leen sàkk te kenn dimbaliwu ko ci mu ne wa taral arda hamida loolu di waneen lay wum indiwaat ci kanam ki weddi dekki mu ne da ngay gis suuf si muy aji dee mooy bu demee ba cooroon suuf si wow kongu boo jëree mu naaw bu ngelawee suuf si di fattaate mu ne fa ida anzalna alayha buñ wàccee ci suuf si almaa ndox ma muy taw bi ihtazat mu daal di yokku mu yëngu kon war a man mu dolli ko maanaam gàncax gi sax suuf si itam bu tawee xam nga ndox mi da ko yokku wa ambatat mu saxal min kulli zawjin ci bépp xeet bahijin mu taaru bahij mooy loo xam dafa taaru boo nga xool sax da ngay kontaan waaw wa ambatat fiha min kulli zawjin bahij kon loolu jëfi yàlla la moom rek kenn fekk ko ca mu ne zalika bi anna allaha huwa alxaq loolu yi kat li muy màndargaal mooy li ko andi mooy yàlla ci boppam mooy dëgg kon li wax dëgg la nee na leen dekki na leen dekkil wa annahu yuhyil mawtaa moom day dekkil way dee yi wa annahu ala kulli shay'in qadir yàlla daa mën lépp maanaam loolu lépp lii la fi li jëm si ak ñun lii la bëgg ñu gëm ko wa anna saata ak naka bis ci aatiyatu luy dikkal laa rayba fiha amul benn sikk bu ci am wa anna allaha naka yàlla juróom mbir la tudd yab'asu man fi qubur day dekkil ñi ne ci bàmmeel yi allahu akbar kon fàttali gi la fàttali yi doomu aadama fi mu jaar ak yow daa bëgg a jëm ak yow ci nga gëm ne da nga dajeeg moom ëllëg da nga dekki mën na ko ni mu la sàkkee te kenn dimbaliwu ko ci bokk jullit yi mbirum doomu aadama ak alquran ak mbirum doomu aadama ak boromam mbir bu yéeme la yàlla fonk na doomu aadama fonk goo xam ne xoolal bi muy wàccee alquran li mu njëkk a wàccee juróomi ay yooyu ci suratul alaq la mu njëkk a tudd da caa bokk même ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq la ci daal teg muy aye ñaareel ji kon yàlla fonk na lay doomu aadama baa fonk nga yàlla màggal ko te lim lay fonk boo ko fonkul màggaloo ko kat dana la toroxal ba nga gën a toroxal luy torox kon yàlla teel naa fonk alxuraan fonk na la teel naa waxtaane kon bul fonk lenn lu mel ne di nga fonk alxuraan yow doomu aadama fonk alxuraan ku ngay fonk yaa ko war a gën a fonk ndax alxuraan da daa yittewoo si biir teel a waxtaan ci yow xalaqa boobu nga xam ne ab jaar waay la boo xam ne ku ne ci doomu aadama dafay jaar yàlla da koo teel a waxtaane ngir fàttali boppam waaye fàttali boromam fàttali boppam mooy lan mooy mu bañ a gonfale wu ba rëy xam ne fii la jaar kon li ko jig mooy wàcc rek ne dërëm ci kanam boromam waaye fàttali ko boromam mooy borom bi xereñ gu toll nii mën a sàkk nit ak nit li mu àndal lépp ci jaar la ko ci jaar waay bii kooku màgg na kooku ëpp nay fàtte ëpp nay dendale ndax daa dendadowut ak kenn daa bokkut ak kenn lenn day borom kurul moom di am jaamam muy sa borom bokk jullit yi doomu aadama day su fekkantoon ne xalaat na ci ni ko yàlla binde tàmbale ci ab ban tàmbale ci suuf sax laay wax doo nga ñëw ci ban ak ndox mu doyee di moom nga xam ne mooy nut fa nga xam ne comme taq nga raxasu yàlla teral ko bi mu nekkee ci biiru way juróom bu jigéen ba am foofu mu am mu egg yàlla yebal malaaka laa wax de mu dikk defal ko ruu allahu akbar ak malaaka ni mu selleeg ni mu jegee yàlla def ci bind la yo ko yàlla digal ma bind ko waaye aadama bi nga xam ne mooy sa maam it yàlla defal ko ak ruu bind ko ci loxol boppam ndax da ne maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta minal aaliin iblis ba mu lànkee ba jëfitul aadama yàlla ne ko ne lu la tey sujjóotal li ma bind ci sama ñaari loxo man yàlla laa ilaha illallah dellu waxaat ne fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi su ma ko bindee ba mat ma def ca sama ruu mooy ruu goo xam ne man maa ko sàkk def ko ci tekkuut ak ruu day daa nekk ab xaaj ci yàlla déedéet da ko askanale boppam ngir màggal ruu gi loolu lépp yàlla màggale ko sa maam aadama yow doomu aadama ngay dikki ba ci àdduna goree di jéem a fàtte yàlla di jéem a fakk yàlla ay waay ji doomu aadama loola dal yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim laa ilaha illa allah ana loola nax ci sa borom bu tedd bi yàlla mi nga xam ne alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay surati ma shaa rakab bind bu rafet bi mu la bind bi nga xam ne fu mu teg ab cër rek foofu rek la jekk cër bu mu def ñaar rek nam bind bi cër yaag maanaam boo ko doon topp di xool day gudd waaye xoolal sa bopp rek wa fi anfusikum nga xam ne yàlla xereñ yàlla man yàlla baax ci yow
nga bëgg a goree di wutal koy dendaleeg yàlla moo tax bañ laaji sallallahu alayhi wa sallam bàkkaar bi gën a rëy dane an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka mooy ngay wutal yàlla borom te moom moo la sàkk bokk jullit mi nit ki atwaar muy jaarwaay yi ko yàlla jaarale da ciy jànge lu bari mooy fonk ko yàlla fonk waaye da ciy jànge def ndànk doomu aadama kon ku koy yaram wala nga bëgg koo defar da nga koy def ndànk bañ koo ëlte bañ koo yàkkamti ndax yàlla mi nga xam ne bu ko soomoon ci li gën a néew xippi mu sàkk la sax bi mu lay sàkk gis nga fi mu la jaarale waaw ndànk bokk na ci kiimtaanu yàlla mooy bind gi bind doomu aadama ci suuf nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci hadis bu wér maanaam daa ci ajsaal ànd ci la ko bind nga xam ne nit ñi wuutee am ñu baax am ñu bon am ñu naqari deret am ñu neex deret am ñu yomb jëflante am ñu naqari jëflanteel am ñu xonk am ñu ñuul am ñu ne ci diggante bi am ñu weex loola lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf soosu ñu leen bindoon ni mu wutee ci la wuute googu amee loolu la ko sanga bi sallallahu alayhi wasallam jàngale moo tax alquran ak sunna ku yebu sonn ci di ko jàng te sonn ci di ko jëfee ndax dalay yee ba nga ne jar yar la ba nga ne nër teg la ci yoon ba kenn du la mën a nax waaye nga xam mbir yi ni mu tëddee mbir yoo xam ne bu lu war a wax yàlla ko yonente mënoo ko xam te boo ko xamutoon da ngay sànku da ngay réer yàlla xamal la ko ci loo xam ne yaqiinan lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ñu ko waaye ñu topp yàlla nag te wéetal ko te nangul ko te xam ne nii mu composé doomu aadama defal ko ruu defal koo yaram wi am lu mu soxla ruu yi daa am lu mu soxla ñun nag yaram yi la ñuy gën di yittewoo ci njaboot gi ak suñ jëmm yi sax daanaka di sang ba mu set di diw ak niinal di solaka suturaal muy lu war waaye nag fàtte ruu gi bu taq ripp te ak ruu kat daa war a set wicci te la koy setal mooy mu déglu alxuraan xol bi fees dell di jàng alxuraan di jàng sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jëfee di bàyyi tere yi ba muy delloo fa boromam ñu naan ko udxuluhaa bi salaamin aaminiin lii mooy sunu rôle xam na ay liñ ci bëgg a wax ci buntub li ñu war a jële ci atwaaru xalqil insaan muy jaaruwaay yooyu ak yéeme gi mu yéeme waxtu wa moo dab waaye bu ñëwaatee ci jotaay bi ci topp dañuy indiwaat jeneen ay surtout moom doon joo xam ne mooy mottali li ñu rëcc ci ay ji ñu bëggoon koo mottali insha allah tabaraka wa taala kon nan màggal yàlla nan wóolu yàlla nan wéetal yàlla nan jaamu yàlla te xam ne loolu rek moo du jik mooy sunu wareef buñ ko defee ku ko defut timit boo dajeg yàlla da nga xam ne yàlla du borom la yàlla du yàlla boole ci ñu koy sellal te di ko jaamu te di ko wéetal te di sax ci loolu te tënku ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yàlla nangu suñu koor nangu seeni koor wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammadin wa sallim wa barik wa zid wa an'im subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu